donte nag man ay kàddum yu ci bare mosuñ ci bokk gis-gis te dama jàpp ne du xam-xam te du yar. waaye nag bi yooyu yëpp weesoo ma gis ne yàlla dogal na vidéo yi lu yàgg la te daan naa ko topp tamit ci wàllu te bokkuñ mosuñ ci bokk gis-gis. waaye li ma jaaxal mooy kilifa yi muy ci Touba ak Tivaouane ci ëttu këri diine yi ñu toog yëpp di ko kaas. Cheikh Omar Diagne kàddu yi bi muy wax bi mu koy wax yàgg na lool waaye booba talu leen ko ndax booba yéen a ngi ci seen kundaandaat. te it nag war ngeen a jàngat ci seenu doxin ndax nekku leen ci càggante ou pas ndax bu ngeen demee ba jàngkatu nasaraan di Cheikh Omar Diagne lañ jël doxale ko moom ak diine ji mu war leen a interpréter ngeen di jaar ci moom kon la ngeen waroon a taxawee wu leen ko. te it ngeen xam mel ni mbir yi tamit Cheikh Omar Diagne ñun intérêt commun intérêt personnel liéwuñu ak moom intérêt Sénégal moo ñu lié ak moom xaqiida tam liéwuñu ak moom intérêt Sénégal moo ñu lié ak moom loolu dafa mat a bàyyi xel. ma dégg nag ca Tivaouane